yow mi amee bor bëgg yàlla teggil la ko teewlul ñaan bi ñaan bu am solo waaye balaa ma laa jox ñaan bi maa ngi sàkku ci yow nga partagel ma vidéo bi képp ku ko partage yàlla na la borom bi dugal aljana. benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa dugg ci jàkk ji ba mu duggee mu fekk fa benn waay ci waa ansaar ñu koy woowee Abu Umaama. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Aba Umaama yow Aba Umaama lan moo tax nga toog ci jàkk ji te heure julli jotagul ndeysaan mu ne ko ay njàkkare ak ay bor ñoo ma sonal yow yonent bi yàlla bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax duma la jàngal ay baat yoo xamante ni soo ko waxee borom bi dina la teggil say njàkkare teg ci teggil la say bor. Abu Umaama ne ko ankay yow yonent bi yàlla bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal saa soo xëyee ak saa soo gontoo ñaan bi kon teewlul ñaan bi da nga jàng ko par cœur di ko wax benn yoon saa soo xëyee ak benn yoon saa soo gontoo incha allah yàlla dina la teggil say njàkkare teggil la say bor. teewlul ñaan bi. allahumma inni a'uudu bika min alhammi walxazan wa a'uudu bika min alajzi walkasal wa a'uudu bika min aljubni walbuxl wa a'uudu bika min galabati ddayni wa qahri rrijal. kon ñaan bee nekk noonu. Abu Umaama ne ma daal di wax ñaan bi ba ma ko waxee borom bi dama teggil samay njàkkare teggil ma samay bor. allahu akbar. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam du fanaan lu mu wax rek yàlla moo ko waxloo du waxee ci bànneexam ndeysaan. kon nag mi ngi noonu yàlla nañu yàlla may dégg ak topp maximum de partage. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.